dama ko wax pour bég ci, dama ko wax pour sant yàlla. doomu sëriñ a ngi toog bu bëggul taalib. moo tax ku xër ci man dee nga. dama leen di yërëm sax wallaay, ndax bëgg nit di toog fukki at doo ko gis, waaw, te sa bëgg-bëgg di yokk, loolu ca yàlla la jóge. damay toog tey ci suba laa koy wax ma ni nit ñi dañu dof, ma ni nit ñi dañu dof. yow ki nga bëgg ñaar fukki at a ngi gisuloo ko, te tey nga gën a xeer ci moom, c'est que da nga dof. moo tax Sëriñ Babacar dama daan wax ni di nga gàtt wallaay, ndax nit ñi yow rek lañu sopp wallaay ndeysaan. li ma xaw ma li ma la tudde ki ma gën a sopp ci àdduna moo tax wala de, waaye nit ñi yow rek lañu sopp. waaw ma ni ko duma am xarit bu la bëggul de, duma ko def mukk. xarit bu la bëggul duma ko am mukk mukk, soxlawuma ko. xarit bu la bëgg rek, te loolu moo nekk.